Sëriñ Abdullah daf ma ni Cheikh ma ni ko mu ni ma toppatool affaire archive seetal ñii rekk li ñu xalaat ni ma ndax def ci bari yuñ ci def te jubul mu ni ma te danaa la abal sax ay copie lettre yoo xam ni ci sa papa la jóge mooy bi ñu tegee loxo sa maam Cheikh Anta réaction yam ca def moo tax ñu teggi seen loxo ñoom tubaab yi mu ni ma demoon nañu ba defe ni sëñ Babacar dana boole tarixa yi fi nekk yëpp xarit tubaab yi fekk bàyyiwuñu sa maam Cheikh Anta doon na ko def mu ni ma naa la yónnee copie lettre yi mu ci bind ni ma waaye na nga toppatoo affaire archive ma ni ko ñaari at a ngi man ciy liggéey ñaari at mu ni ma ko ci collaborer ma ni ko Umar Ba sa mos ma ni ko laaj ko ma ni ko téere bi mu ci bind ci maam Serigne Touba maa ko jëkk a liir mosu koy édité ma ni ko maa ngi ci bopp ba tey man kay nag da xam naa li may def lan la waaye keroog dafa bëgg ba nga ni li lu mu doon ni ma waxal xale yi ñu am yitte waaw waxal xale yi ñu am yitte waxal xale yi ñu am yitte mu ni ma ndax réew mi baaxul mu ni ma gis nga kii maal bële ay lettre anonyme rek a ci ne lu ne ñu yàq ma ko ay lettre anonyme rek ne bu ñu ma bëggee xas dañ ma naan fali loolu gën mës nga gis ko nit nga naan ko sa kilifa la gën foog ko ma si wallaay ndeysaan mu di ma ko wax loolu kenn mës ko gis am na bés ñuy waxtaan Alañ Njuga Kebeer ngi toog ndax moom sama wëllëre la woon bu rëy ma wax la ko yàlla dogal ndeysaan dama ko daan wax Ndakaaru ñett ci gën a dégg tubaab mu ne ma ñaan ma ni ko yow ak Xaaji Maxtaar Baabu ak man ndax tubaab bi tirailleur rek la ñuy làkk waaw yàlla xam na ko bu ko defee dafay ree ba daanu ci suuf waaye fu ma gis daf ma naan discrétion de réew mi baaxul Alañ Njuga Kebe fu ma gis ni ma discrétion de réew mi baaxul réew mi baaxul mukk ba bi ñu mujjee gisee tabarkalla benn nit boo xam ni daf ko tooñ ba ñu dem ci yoon kooka daw seeti Abdou Diouf ñu ko dimbale ma waxal ma Alaaji Njuga mu baal ma mu ne ko mënuma ko ndax affaire justice dugg na ci ba noppi te ma chef justice bi waaye gis naa koo xam ne boo ko waxoon léegi mu réglé la ko muy Serigne Cheikh te dana fi ñëw tey bu ñëwee ma waxal la ko ma ñëw rek mu wax ma affaire bi ma ni ko su may génn di laajte Alaaji Njuga pour mu réglé ko naka la génn laajte ko ñu ne ma dafa voyagé waaye Ousmane na fi nekk ma ne Ousmane de moom sama doomu ndey la nañ ma ko indil Ousmane ñëw ma wax ko mu ni ma sa doom bee ko amee di sa xarit Mame Bassine Niang mu amee dossier ba ma ne ko kon léegi ma woo ko mu ñëw rek lépp yàlla àtte fi ñu koy waxee rek di ko Njuga ñëw la walaay ndeysaan mu dal di wax ko ñëw ni ma lan la woon ma wax ko mu ni ma dossier baa nga ne la loo ca def rek d'accord naaj waaw loo ca def rek d'accord naaj ndax moom sama goro la ndax duma leen ko nëbb ndax ki mu doon denc yaayam lañ ma jëkk proposé comme jabar bu dul woon sama voyage bu yàgg ba peut-être kon takk naa ko bu yàgg yàlla xam na ko waaye bu ko defee nit ki du ñu xam sax lu xew ñu nekk fii di wax ak di tappale lu nekk waaye loolu kenn mësu koo gis wàjji loolu kenn mësu koo gis wàjji